mooy ضريح ومحمد بن أبي النصر. lii mën nga. place bii nii muy xabru bu bii nga xam ne tey xalifa ci xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu di Mawlaaya Seydi Abi Nasr radiyallahu anhu Muhammad ibn Abi Nasr nga xam ne ci akaabiru muqaddami Cheikh Tidiane ci la bokk. Chérif la surtout yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. barab bële moo doon minbar bi fii zaawiyam loolu. yoo daan jullee. mbiram nag lu yéeme la moom Seydi Mouhamed ibn Abi Nasr ndax moom wax na ne xam na Cheikh Tidiane lu yàgg waaye lekk bu neex moo ko daan indi foofu ci kër Cheikh Tidiane ndax Cheikh bu fa daan buur yi daan nduggee foofu la daan nduggee bu daan yéenee daral tamit def naan demal xar ba gën a duuf lu nga indi ko bugguma xar boo xam ne xar bu yooy la loolu daan wax radiyallahu anhu daan wax ne yonent bi dafa wax ne inna allaha yuhibbu an yara ni'matihi fi ibaadihi yàlla dafa bëgg di gis jeexitali xéewalam ci ay jaamam. moo tax Cheikh radiyallahu anhu dund buur la daan dund. daa wax ne taalibe warta wane ak néew doole taalibe warta wane ak suufe taalibe warta wane dégg nga ak ñàkk wala ñàkk solo. bu la yàlla may rek na nga ko feeñal ci sa bopp. boo lekk googu mu ne nag lekk bu neex googu mu ko indi Cheikh ay at mu ngi ànd ak Cheikh ndax Cheikh Tidiane du daan lekk lu may ay chérif rek ñoo koy wër daan wax ne nañ ko wëral ci face képp kuy chérif rek ñu oo buñ tegee lekk bi ñu wër ko lekk ak moom. ba ni ko yàlla dimbalee nag mu xam martaba Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu jàpp ci moom tariqa bi bëggoon ko lool ba nga xam ne wax na ne lu mat fukki at ak juróom-ñaar. benn rakka mësu koo faat. waaw moo la am dafa am benn bés Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane comme que moom masta julli ci gannaaw fukki at ak juróom-ñaar nee na benn rakka mësu koo faat. ci gannaaw Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane ci zaawiya moo am benn bés nag Cheikh génn diggante tisbaar ak takkusaan mu ngi dem ci benn place ci Fass dafa daan génn dafa dem dafa wéet ak boromam. mu ne nag wax leen taalibe yi leen bu mu fa kenn fekk. rawatina nag Mouhamed ibn Abi Nasr mi nga xam ne moom dafa jéggi dayoo. ñu xamoon ne ni mu bëggee woon ni mu ko bëggee woon ak ni mu doon taxaw ak moom. ah ba nga xamee ne ñëw na. takkusaan bi mun a ana Cheikh ñu ne ko Cheikh génn na waaye joxe na aussi nee na bu ko kenn fekk foofu. rawatina yow mu wax gaa yi neen rek dem. ba mu ñëwee rek Cheikh Tidiane jëlaat ci kaw ba ko xanaa yow waxuñ la ne la. moom ak kenn fekk fii nii mun na ko encore wax na ma ko waaye Cheikh saamihni ana laa astati an usalli xalfa ahadin siwaak. jéggal man mënumaa julli ci gannaaw kenn ku dul yow loolu moo tax ma ñëw. rek foofu Cheikh nag am imbisaat. kontaan di waxtaan ak moom. di ko waxtaan mu gis na Cheikh Jamaal bi ñëw na. rek mu laaj ko ne ko damaa bëgg nga xamal bismillah rek Cheikh neex rek jug ba mu jugee nag waxu ko dara dafa jug rek jël baxla bi yéeg ci waaye wax nañ ne boobu Cheikh a ngi nattu mu ngi koy nattu ndax àddina la bëgg wala bëggul àddina mu fu fas bi jéggi benn jéggi rek alal xaalis bu bëri dafay génn or bu bëri or yi di wàcc waaye Seydi Mouhamed ibn Abi Nasr radiyallahu anhu xoolul jëm ci
moom mu ngi topp Cheikh rek ba ñëwee kam Cheikh taxaw mu ko dinaa la ko xamal te martaba bu kawee dina yàlla dina la ko jox waaye nag dina la nattu ci àddina sa ta'iisu xaamilan wa tamuutu xaamilan di nga dund kenn du la xam waaye tamit di nga faatu boo faatoo sax duñ la xam moo tax barab bi boo ñëwee kii ni mel ci tariqa bi amul ku ko xamut ak ni mu bëggee woon Cheikh Tidiane wax nañ ne bokkoon na ci ñu toog ci maqaamu xutbaan yi ci la bokk waaye waxi Cheikh Tidiane boobu yàlla daf ko dëggal amoon na sax ñoo xam ne jéemoon nee na tabax place bi waaye ñii dañ ko tabax ba mu baax rek ca guddi ga rek ci guddi gi rek ñu ñëw fekk mu daxaw waaw mas naa fay ñëw di ziyaara si ba ma ñëwee di ko ziyaara fi ba fii defaruñ ko nii defuñ fi woon pavage yi ay ñax yu bëri nekk fi kër gi ñu jëlloon nii sànni fi ay mbalit yu bëree bëri man nag ak ni ma xamee Seydi Mouhamed Ibn Abi Nasr ak wilaayam ak fi mu toll ci tariqa bi ak ni ko kàngami tariqa bi fonkee woon ak fi ko Cheikh Tidiane teg ak li Cheikh Tidiane wax ci moom affaire bi naqadi mu lool ma jël place bi bale ko ñax yi fi nekkoon sama maa ko dindi woon atam boobu man maa ngi dem Europe jël naa ci ñax mi sax na dama ko yóbbaale pour barkeelu bañ demee ba ca yoon bi ba may dem Europe ci la ma jëlaal dal ci sama yoon bi ndax dama ñëw ci train bi di jël pour dem aéroport boobu fajar jot na ma dugal sama saak bu ndaw bi di dugal saak walis bu mag boobu man kenn maa ànd rek gisuma saak bu ndaw xam naa ab benn waay ñëw jël ko fekk boobu sama xaalis a ngi ci sama passeport a ngi ci lépp a ngi ci noonu laa ko ñàkkee moo jógee ba dëpp demuma Europe fii defar kii nu mu tudd chef conduire aywa delluwaat dégg nga de Sénégal am na sax boobu Ramatulaay sama rak Ramatulaay dem bi nekk Canada doomu ci nax sa ndem la am na orom boo xam ne maa ko doon indil or ba noonu lañ ko ñàkkee ma ne man de man maa soob rek Cheikh Tidiane la mu waxoon ku ko bëgg a dindi boo moytu rek natt dal la léegi nag ñu ngi ci barab yi wali yàlla bu kawe bi nga xam ne xutbu la woon xalifa Mawlaay si Ahmad Tidiane la radiyallahu anhu ñoo ngi koy ziyaara di teewlu mboolem soppe yi fu ngeen mën a nekk rek ñu ngi ñaanal yàlla tabaaraka wa taala ci barkeem barke Serigne Mawlaay si Ahmad Tidiane yal na yàlla fay seen mboolem aajo yi moom ngeen di dégg woy yooyu nga xam ne moom daan woy ci zaawiya bu daan ziyaara Cheikh Tidiane ayudaamu abdun bi ximaaka qad nazal yaa saadatan lahum siyaadatu fil azal moom mooy ki xam ne moo ko daan wax bu ñëwaan ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane ñun tamit ñu ngi wax loolu ci bàmmeelam bi ñaan yàlla faj suñu aajo yëpp yàlla dafa ñëw taaliba Tidiane xaqan saxal ñu ci tariqa bi dundal ñu ci tariqa bi faat ñu ci tariqa bi ñu dekk ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane ak seeta sa kawe si mboolem xaasiye gu nekk ci tariqa bi yàlla ñu ko yàlla may yàlla yokk suñu bëggeel Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak suñu sëriñ yi nga xam ne ñooñu xamal Cheikh Tidiane ñoo roose ci ñun mbëggeeli Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu ak sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ak mboolem kilifa yi Sénégal yi nga xam ne sonn nañ ci tariqa bi xamal ñu ko Mawlana Cheikh Ahmad Fouti radiyallahu anhu ak Xutbu Fouti dégg nga Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu ak mboolem kubaraaw tariqa bi nga xam ne maam El Hadj Abdoulaye Niass radiyallahu anhu xutbu bu mag boobu nga xam ne ba muy ñëw Fass boobu màgget na am xalifa a ngi koy wax na ko wazaara cheikh al Fass ala kibarin lakinnahu yaquuduhu xubbul mulaqaati ci màgget ci la ñëw fii nii kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ñëpp yàlla nañu yàlla fayal leen te yàlla taas ñu seen barke alhamdulilah loolu mooy soloy place bi jërëjëf